Abraha jinjon nañ ko kéro biñuy waxtaan ci Abdul Muttalib ndax seen histoire dafa dugënté dañu bokk jamono dañu wax ni ñaar xébuñu li yalla défal arab yi ndax arab yi amna ñu chance ci li sayyiduna muhammad nek arab lolu chance la ci arab yi waye itam chance de ci ñom li kaaba gi nek ci sen gox lolu sen chance la motax Hitler gis ni yonent bi sallallahu alaihi wasallam jog na jihad ci jasi ba xey yilif aduna bi ñepp deegal ko fo dem rek gis fa julit lolu di ndamu arab yi gannaaw ba mu nekké itam ndamu diiné ji mo taxone mom itam Hitler mu jog né fas yéné na mom itam yobbu xéet wu ñuy wax xéetu allemand ci walu taranga fu sori comme ni yonent bi yobbo xéetu arab tabarkallah fu sori mom lolo taxone mu jog yeungal aduna bi ayam wu reey wowo nga xamni muju ko jik ndax ci la bakanam dessé liko waral nak modi keli dafa jog ci ndigal ki nak mom jog ci ay pexé ak banexu bakanam motax keli muju ci muju gu bax ki nak muju ci muju gu bon lolou dalon Hitler ci topando gogu mu don topando sayyiduna muhammad sallallahu alaihi wasallam bo ubi jihatam gu reey gogu muju ca torox lolou mo dal abrahami ndax abraha da fa gis ne makka ngi tedde ci kaaba gogu di ka'batullahil musharrafa mu gis at mu jot ujaaji di yok at mu ñew rek gëna upp ay ujaat at ma wessu lolu jaaxal ko mu ne kon mom na tabax ben kaaba go xamanteni bu ko tabaxé dana ko rafetal ba xol yépp dinañu wëlbeetiku ñew ci kaaba am gogu ndax kaaba gele nek ci makka kaaba la go xamanteni rafetul or ya bariwul liggey ba tarul kon mom bu defare kaaba bu taru dana xëc xol yi waye mom abraha dafa joom li tax mu joom modi ne xamul ne diine du lix diine du lix ba taxna rere gogu mu rere ne rafetay taxul nit ñi jog jëm mak waye ndigal la tax ndax ci waxtaan wi wessu yalla mo digal suñu mam ibrahim ne ko wotel so wote dana jotal wote bi ba ñepp danañu ko deg te ko ko deg itam so wuyo da nga wuy ci motax makka ko fay dem do fa deme sago ndax wote yalla nga wuy ci abraha nak fokk ne mom bu defare kaabam nit ñi danañu bayyi kaaba gele motax yow julit bi bul waru muk ba fokk ne diine mo ngi ci mbazin bu rafet dedet bul fokk ne itam diine mo ngi ci kër gu rafet wala auto bu rafet diine nekul ci rafetay so di comparer fu yalla nek ak fu yalla nekul bu ko xol mukk ci tar ndax li yonent yi di bari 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 yeb ñi ci am alal bari wu so limé yonent yalla yusuf lim daoud ak sulayman danaka ayuba nga cey tek
té mom itam alalam joju andil nako choono gu reey ndax yalla mujj nako ci tek nat yonenti li ñuy bari bari yépp danaka ñi ci am yeggi wuñu juroom wala sax matuñu juroom ñi ci dess ñepp ci ñak lañu dund kon boko day xol day melni yalla nga and ak way ñak ñi motax abraha djoum fokk na ne alalam joju mokoy jox pouvoir ne ki amna benen pouvoir bo xamne pouvoiru batin la du pouvoir du pouvoiru zahir mu defar kabam gogu tabax ko ci yaman ci dekk buñu wax sanaa tudde na kaba ga qulays mudi ben eglise bimu ko tabaxe yemena ndax lepp luy tar rek def nako fa abraha bour la bu am doole waye amna benen bour bu ko yilif bour bobu mu ngi ci najashi mu ngi ci ethiopie ñukay wax najashi mu bind ko lettre ne ko inni qad banaytu laka ayyuha al-maliku kanisatan lam yubna misluha li malikin kana qablak muniko yow bour man kat tabakhna kaaba ben eglise bu yemi bo xamne musuñu ko tabaxal ben bour bu la jitu muniko itam te nopi wuma bala ma bayyi ñepp dañu faté makk di acc ci fi ci yaman ci sanaa bamuko defé ba tabax ba paré nit ñi diko fa rombu dem di aji makk ak le église ba di rafet rafet nit ñi diko fa rombu dem di aji makk kenn jaddu fa amna ño xamni sax sét lu wuñu ko ndax xamni dafa nek ci tiaxan ba mu démé nak ba ñëk ci lolu ci la nekkon li fi seuss modi ne na mab ka ba makk gogu suma ko mabbe nit ñi dinañu faalé sama église bi biko arab yi déggé réyel nañu mbir momu tiit nañu ci dépassé na len ñom ñep ñu daldi gis ni kon jihad ak abraha mo fi seuss waye gannaaw bañu sétlo gis nañu né abraha ken attanuko ndax doole ji ko yalla jox ci soldara ki arme ñom attanuñ ko ñom ñu daldi tok togu ñak pexé abraha jukna dadi wacc préparé nak ben armée bu reuy fukki ñay ak ñeen ak ñetta nga ca té bour bobu ñi wax najashi nek ci éthiopie yonné nako ben ñay bu reuy bu ñuy wax mahmoud mom la sidi haji malisi wax ni mahmuduhu fa abul abbas kunyatuhu mana ñayam wa mahmoud la tuddu waye abul abbas len ko don dakantale arab yi nak ñom la len jaxal modine ab xare musuñu ca xam ñay xare dal xamneen ci ay gelem xamneen ci ay fas waye xare bu ay ñay am abraham moko ñëk def ci aduna mu jog nak det mali makka pour namma mab ka baga lol la gor gi wax ne ya wayla abrahatin dallat makidatuhu idh ma yasuqu fuyulan qasid al-haram munewona toskari abraha yalna yalla soyal pexem ndax pexem sax sankuna ba mu joge mang ay ñay detmal makka pour namma mabika baga abraham ci yoon wi waye amna ben way ju jambar ju ñuy wax zu nafr genn na momitam andak ñennat ci kilifa yaman yi ak seeni bour lutax gis na ni abraham mi buñu ko bayé
dana ma bi ka beug ci lolu wax deug yalla crime bu reey la muné kon nak na jaay Abraha sama bakkan waye ba mu jamar lok Abraha di xex Abraha gagné nako rayna lu bari ci soldaram dal di koy japp nak prisonnier bi mu ko jappé nak lamu namone mom Abraha moy ray ko bur bi ne ko ayyuhal malik la taqtulni fa innahu asa an yakuna baqa'i khayran laka min qatli muniko yow bur buma ray dimbulima rek nga bañ ma ray ndax xamna ne rayma ak bayima ma dund moy ñoyam ci yow kon nak ma ngi lay ñaan ci sax bax nga may ma rek ma dund nga bañ ma ray ñu ne Abraha ku lewaton la mu daldi koy bal waye nak daf ko tecc koku modi zu nafr mo ñeuk tak xare jamar lok Abraha pour dogalé ko mu baña ag mak waye fofu la Abraha mujjé ak mom amna kenen ku ñi wax Nufayl ibn Habib al-Khath'ami momitam tak na xare dogalé Abraha wayante itam Abraha jarnak mom famu jaron ak zu nafr ndax Abraha gagné nako rayna ci soldaram yu bari ñu bari ba paré nak japp nako bamuko jappé itam nar ko ray Nufayl daf ne ko la taqtulni fa inni daliluka bi ardil arab muniko buma ray teeng ma jëfëndiko ndax man xamna yoon wi te man na la won yoon wu gaaw wo meuna agge makka ci lu gaawa gaaw mu ne ko itam sama soldar yi bari nañu te japp nga ma legi baye na la sama giir te modi giir shahran ak nahis danañu la jappelé bok ci say soldar kon mo melni Nufayl mom itam jebuluna ndax Abraha daf doon borom katan Abraha dadi koy bal waye itam mu tejj ko na mu tejje won zu nafl Abraha continue na yonam kon meun nañu wax ni dal mom dal gaynde la lu taxaw ci yonam rek mu fad waye nak olof neena malaka mu ne amna mu larti amna ku ñi wax Ibn al-Mu'attib mu nga dekk Taif bi nga xamanteni yalla dogal na Nufayl momu and ak ñoom di len tektal yoon yu bañu ag Taif biñu agge Taif kérok de dafa melni Abraha fekkul Taif fekku fa goor waaw fekku fa goor ndax ay buqat la fa fek ndax biñu ñëwé wa Taif gis mbolo momu am ak katan gi mu am ragal nañu ba dañu ko wax ne ko ayyuhal malik innama nahnu abiduk sami'una laka muti'un laysa indana laka khilaf wa laysa baytuna hadha albayt alladhi turidu innama turidu albayt alladhi bi makkah wa nahnu nab'athu man yadulluka alayhi ñu ne ko yow bur yow Abraha ñun d'accord nañu nango nek say jam danañu la déggal danañu la top fasiyene wuñu mukk di wuté ak yow té ñun sax xamnañu né suñu neeg bi ñuy wax laata taxula jog yow neeg bala taxa jog moy neeg bala ñuy wax al ka'batul musharrafa mbokk yi fofu ngeen déggé fa kon né ndeké ni makka amé kaaba guñuy ajé non la wa Taif amé ñom itam kaaba guñuy ajé kaaba ga nek makka modi baytullahi alharam kaaba ga nek Taif mom lañuy wax laata motax laata do ko jappé ni xërem la bo xamné daf di nit ñu tabax ko tek dédét ab neeg la bo xamné nañuy wéré kaaba ga non lañu ko daan wéré wa Taif nak ñoko daan wër mo nekkon seen yalla
mom la yalla wax ci suratul najm ni afara aytumul lat wal udda wa manat thalithata ukhra lat wa taif jaxon nañu fokk nañu ne motax abraha dug ci ci dekk ba waye gannaaw sigi leralal nañu abraha ne ko bul jaawale neegi lata taxula wona jog ka'batullah al musharraf mola taxa jog ñun nak lal nañu dal tabarakallah malanum jam fasiyene jeflante ak yow ci jam nangu nañu nek say jam ñom itam mobiliser wu nañu and ak abraha pour jappale ko ñu ne ko denen la bolé ko xam yoon wi ko xamanteni dana la guidé ba yobul la mak ñu bolé ko ku ñu wax abariral abariral mom moko don won yoon wi waye abariral mi dafa melni lolu jiguko ndax bi mu ande ak ñom ba aksi ci ben xur bu ñuy tuddé mo ghamis fofa la fato mom abariral jottu ta ag mom fofu la gañu buñu aksé fofu nak abraha daldi campé nak daldi taxaw nak né soldari té kilen ñu tok tuti nopplu fofu ci xor wowo fa la ñu tok nopplu fa la ñu sul itam wajju ñi wax abariqal abraha daldi yabal ku ñi wax aswad neko demal dañ ne aswad mi ku ñi wax maqsud moko jur waye bo demé ci yeneen téré da nga gis ñu bind mafsud waye ñaar yépp ñew nañu aswad ibn maqsud da nañ koy wax aswad ibn mafsud da nañu ko wax bu la nexé bil fa'i aswad momu la abraha yabal neko demal nga ciokas wa makka te modi demal nga nangu sen alal keuf ko ci dole wa mu daldi jog nak andak soldar su takku ñu daldi dugg makka bi ñu duggé makka nak ñu daldi fay keuf alal ju bari agressi nit ñi dugg ci bir kër yi nangu seni alal ken sañu tawax ñepp ne mik ñu jël ci Abdul Muttalib ñaar fukki gellem té mbokk yi na ngeen xamné bobu gellem valeur la ndax ben gellem moy ci ñeegam moy tolok auto bi gëna cher ci auto yi mujjé genn ndax gellem bobu mom leen daan war di tukki mo gëna min désert bi tabarakallah kilifa gu ko yewul ci sa buntu kër pour yew doona goda boba Abdul Muttalib borom barke la amon na gellem yu bari jël nen ci mom ñat témiri gellem boba itam mo nekkun kilifa quraish mo don sen sang neena bobu giir quraish ak giir kinana ak giir hudayl jogon nañu sax pour jema xex ak aswad momu waye gannaaw sigi xam nañu ne tabarakallah du sen morom ci walu nganaay ñu daldi tok ci ndigalu Abdul Muttalib aswad delu na ci abraha andil nako alal ja lol nonu la abraha ciokase makka bobu nak mu nga ci mu ghamis abraha yabalat ku ñi wax hunata ne ko demal ma ci kilifa makka ga mang la fay yoni waye bo demé nang ko lacc ne ko ndax da fay waj pour xex ak man wala malanum jam la lal lacc ko bu fekente ni daf may dekk pour xare ak man baxna dana dugg ci dana mab dekk bi su fekente ni nak fasiyene wala xex ak man da fasiyene négocier ak man wol mako mu ñew ñu waxtaan waye hunata momu
bamu demé waxna né bamu jakarlok Abdul Muttalib dafa daanu xëm manam diñuy tuddé daanu gangri di nañ ni aw yëk di nañé melni aw nak mom Hunata ñu né waw lu waral lolu kilifa gu tolni Hunata Abraha yabal ko mu ñew jakarlok Abdul Muttalib ba paré daanu melni ko kuy nañ kom nak ñu né leruk yonenti bi nek ci mom bi nek ci Abdul Muttalib bi Hunata ni jak kanam ga leer ga ko frappé mu daldi daanu lolu ko xamlo mom la goor gi wax ni Hunatatun خر مغشيا وخار خوار الثور حين رنا للوجه في رغم وساجد في له المبيض حين رأى نور النبي وقبلا كان لم ينم قال السلام على النور المنير بدا يا عبد مطلب في ظهرك الكرم نين حناطة ميرما يامول شي موم نخ ناي ومو وارون neena ñay wayitam sujjotna te leeruk yonent bi nek ci Abdul Muttalib motax mu sujjot te kat ñay wowu sujjot bobu mu def fofu musul nek baxam musul nek habitude ci mom musta sujjotal ken ñay wali la wax dafa nuyu leer gi nga xamne moy leer xat ci jeewu Abdul Muttalib te modi leru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam muneko assalamu ala an-nuril munir mangi nuyu ler gi fess lol ci sa je yow Abdul Muttalib kon yalla mi nga xamne deretewuko yagna waxlo ay mala lolou mo xew ci digante Hunata mi nga xamanteni mom la Abraha yabalon pour set ba xam ndax wa mak dañu fasiyene xex wala dañu fasiyene jammo Abdul Muttalib ne ko man jam rek moma tax juk fasiyene wu mukk di xex muniko kon Abraha neena buma la fi bayyi na nga ñew ngeen waxtaan Abdul Muttalib départ na anduna ak Hunata ñu nga jëm ci mo ramis pour wara waxtaan ak Abraha motax mom Abdul Muttalib bi mu ñëwé ba fekk Abraha fi mu campé lu jitu muy ag ci Abraha comme Abraha kilifa la woon ko xamné da ngay ñaan digël sax pour soko gis ndax dara ji jiko yalla joxon Abdul Muttalib bi mu ñëwé yëg na né japp nañu zone nafr mom nga xamanteni mo ñëkkon na dogalé Abraha te Abraha jappon ku tejj ko mu laccé né waw du ngeen ma won ku ñi wax zone nafr ñu né ko aké mu ngi fi waye dañ ko tejj ci kasso ñu yobbu ko ba ca kasso ba ñom ñaar ñu waxtaan zone nafr mom waxtaan ak Abdul Muttalib Abdul Muttalib ne ko waw lo xam ci katchor bi nga xamne dafa nam toroxal negu yalla bi lo ci xam muniko man de karnako waye xamna ni borom dole la man nak munuma li ci jox ben pexé parce que fumni ni sama katan yeb jeexna japp nanuma japp nen sama njabot mu ngi ni dañ ma tecc ma ngi ni dañ ma tecc kon li fi seuss yaw nga set yeneeni pexé waye dal xamna ne dal mbiram dal yemen waye zou nafr mi nenako ci bir soldaru Abraha yi amna ca ben xarit bu ñuy wax Unais Unais sama xarit la mom nak danaka mo jité ñay yi so demé mën nga waxtaan ak mom ku jégué Abraha la dana la bindal ab lettre dana fexé ba dana la recevoir té dana la dara jaar mom Unais gannaaw ba nga xamanteni zone nafr
bolé nako ak Abdul Muttalib mom taxawna tém pour dimbalé Abdul Muttalib Unais jukna dem ci buntu Abdul ci buntu Abraha feug Abraha ubbil ko mu waxtan ak mom ne ko hada sayyid quraish hada sayyid quraish bi babik yasta'dhinu alayk wa huwa sahib 'ayr mak muniko kilifa gu mag mo taxaw ci sa buntu di ñaan ndigal di ñaan audience kilifa gogu nak modi kilifa mak moy kilifa quraish moy burum gelem yi nga nangu ku bax la ku meuna terel gan la doxandem yeb mo len di dimbali di len lel mo len di ganale ku wacc mak keureum ngay wacc kon nak dama beug nga recevoir ko te teral ko ndax kilifa la Abraha daldi d'accord ak mom bi nga xamanteni yalla dogal na mu joxe ndigal ne na aksi mom Abdul Muttalib ndeke la dalon Hunata ca bam ne jak Abdul Muttalib lako dalon ca leru sayyiduna Muhammad ndax boba wax ne ne Abdullah juddogul bobu tabarakallah Abdul Muttalib leer gaangi ci mom neena كان عبد المطلب أوسم الناس وأجملهم وأعظمهم فلما رآه أبرهة أجله وأعظمه وأكرمه على أن يجلسه تحته نيني عبد المطلب كو رافيتون لا نيت نيب مولن داكون سي جامونو كو يانجون لا borom tey la won boko xolé rek xamni ki kilifa la yalla ko defalun heyba defal ko itam waqar kuko gis wekko motax biko Abraha gisee reeyal nako magal nako teral nako te andut ak sagom mom Abraha ndax gis nako ko sut maqama li olof di wax ni nit la muy gëné moromu nitam budé sangu du ko summi kon mbir yi nekul ci matériel mais mbir yi lenen lu yalla di def ci nit
ni kon Abraha li muy reey reey maqama maqamam ci zahir rek la yam maqama Abdul Muttalib mom zahir la ak batin neena Abraha recevoir nako rus na sax mom Abraha tok ci lalu buram jox Abdul Muttalib muy tok ci souf wala muy jox ko benen xetu togay benen xetu bang bu gën mom di mu tok mom Abraha muné ki dal ñëmewuma tok ci sama lalu bur mom muy tok ci fenen fo xamanteni fi ma togo ko gën muné lolu ñëmewumako muné itam ñëmewuma bokk ak mom tok ci lalu bur bi ndax suma ko défé sama njabot gi dañu wax ni ki kat mak momay yam muné kon nak na and ak mom ñun ñaar ñepp ñu dal di tok ci tapi bi motax kérok mom Abraha bi muy recevoir Abdul Muttalib ñom ñaar ño and tok ci tapi bi ñom ñaar ñepp yam ci walu zahir motax goor gi wax ni mom Abdul Muttalib bi nga xamanteni recevoir nako mom Abraha bañu waxtan waxtan wa nek na waxtan wu yemi ndax dafa am lu Abraha fogon ne motax Abdul Muttalib jog ta Abdul Muttalib itam leneen nako taxa jog ñu ne Abraha amone na turjuman turjuman nak moy interprète bo xamanteni comme degul won arab mom Abraha su waxe ci langue éthiopie kele itam traduire ko ko mu waxtan ak wa joju nga xamanteni moy interprète bi mu ne ko waxal mako ne ko mu wax a jom limu bëgg yépp ma defal ko Abdul Muttalib ne ko hajati an yurd alayya al-malik 200 ba'ir asabaha li mune ko sama ajodu dara ne ko sama ñaat témiri gelim yi mu jël la bëgg mu delo mako lool rek la soxla ah diko ko waji waxe Abraha neena dal mom amna dal luko metti ndax yakaram tasna mom dal Abdul Muttalib def ko de savoir muniko man fogon nani soma de laaj dang may wax ci mbiru kaaba gi ndax man lima yekati moy ñew pour tej ci kaaba gi yow wax loma lolu jima wax ay mbiru gelen ak valeur bu ñak fayda bima jël ci yow bobok xolé na bopam liko yalla may ci alal lolu tax mom ñatte miri gelem danaka valeur bu ñak fayda lu ci mom mom Abraha Abdul Muttalib ne ko miru neeg bi du sama mbir ndax neeg bi dama juddu fekk ko fi sama mam Ibrahim moko tabax Ismaila jappale ko ma fekk ko fi kon nak ku juk jëm ci damay xamne mbir mi du sama mbir kaaba gi amna benen borom bo xamne dana ko wattul bopam muniko wa qala lil bayt rabbun sawfa yahfazuhu a'zima qawmika la abghi siwa na'ami muniko negu yalla bi de amna borom bu ko meuna wattu عظيم قومك معنى يا عظيم قومك يو كليفة سو نيت يو أبرها يو لاي وخل من سمي جليم يوم تخجوك واي نيك بي أمنا كنن كوكو منا وات لأن أبرها دادي وبكني جنلن جخلن كو lim fi amone ci gellem yep ñu jox ko ko
motax gor gi ne wa abdumuttalib laqahu sa'ilahu jimalahu wa huwa fi nurin li badri tami wala timi wala tumi wa qala min ba'di ma awlahu makrumatan hatatta nafsaka ya mawlan 'anil harami lawla sa'alta hima baytin bihi sharufat aba'uka al-ghur بين العرب والعجم وقال للبيت رب سوف يحفظه عظيم قومك لا أبغي سوى نعمي نيني أبرها بمكو ديالو نجليمية مدال دي ديالو مم عبد المطلب مكة بمو ديالو مكة دادي نيونك بمو نيوينك نيني أمرهم بالخروج من مكة والتحرز في شغف الجبال والشعاب تخوفا عليهم من معرة الجيش مدادي ديغل نك وا مكه موم عبد المطلب نلين بو كين يكتي غناي بو كين خيخ يين نيب نين جوك ديم تا مونتاني نين توك فا باي ابراها اكابا گيك بوروم كابا كي نداخت ki borom katan la te buñu ko deko dañu ray kenn par kenn bañu jeex fofu nak la abdul muttalib daldi jogi dem ci buntu kaaba ga taxaw daldi ñaan mu ngi and ak mbolo mu bari ñu ngay ñaan yalla di sakku ci mom ndimbal ci kacior bu mag bi di abraha ak soldaram wanti abraha mu nga ci yoon wadi ñew abdul muttalib wéru na ci yalla diko ñaan ab julit bu jaxlé da fay ñaan so niki ci tiss ñaanal so di kilifa jitul ci ñaan ga jitu ci njabot ya tabarakallahu kom niko suñu bay bi bax bi daan defé mam alhajjab futis masana ganesse jamono wala mu deukmal si mu jitu ci jakka ja njabot gep top ko ñu ñaan de nga ay wa gaf gaf musiba ba dal di wuñé ko lolu mo dal abdul muttalib tay gaf gu reey ga ñew mu di abraha dawna dem na ci kaaba ga ñaan na yalla nak woruna yalla ci ne yalla dana ko may limu ko ñaan motax mu ne bu ben njabot yi ci bant ñun ñepp nañu daw dem ci montagne ya top yalla dana ñu sagal lolu gor gi wax ne wa aba yad'u ila al bayt mubtahilan an yamna al bayt an a'da'ihi al uthmi raqa kabiran قليلا ثم قال ألا أوبوا لنا الظفر حقا جاء من الحكم فما استدارت هلالا قوم غرتنا إلا لنا الفوز يا ويلا لمجترم مني دي مدلو سي يكنا مونتاني كوني وقت كبير أمنا أي بات يوم فجبت نينا يتم بمواتي نينا ين سمايم بك نينا سني ويخ ويخ بلي بمسانا dinga wende lu melni wer lolou signe la buy wonene yalla dañu defal ndam kon nak na sen xel dal waye abraha bamu départ di ñew la len jaaxal moy sen ñay wa mo yagal yoon wa ndax ñay wa dafa lank ci mo xam masla ci mo xam mis ci la bañe ci xur wo lank ne du dem ñu dur ko ñay wi bañ té kat mo doon ñay wa gëna reuy moy jitu ñay yépp top ci ñu door ko semi marto ci bop bi ñay wa bañ ñu jël wëñ jam ko ci biir bi bamuy nacc yëkëti ñay wi bañ suñ ko jëlé jubalé ko yaman ñay wi daw buñ ko jubalé sham mu nangu buñ ko jubalé mashriq mu nangu waye buñ né makka rek mu bañ dal di goor mom dal nanguna djublu fune ba mu dess mak neke bobu amna luko yalla dey mom ñay wi modine bul bokku mukk ci ñi nga xamanteni dañuy djok pour fexé mab sama kaaba gi yow ñay wi ma la bind man yalla te kat gem gema gem gu wër kon bul bokku ci li motax ñay wa bañ fofu rab xamna fa lu nit xam rabbi mom xamna ne yalla mom kaaba gi xamna ni itam yaq kaaba gi krim la bo xamanteni ken xamul lu mu toll
yalla xamal nako motax lankina dor nañ ko marto bañna jam nañu ko bañna buñu ko jëlé jubalé ko yaman mu nangu buñ ko jubalé sham mu nangu buñ ko jubalé mashriq mu nangu waye makka mu bañ ndax jublu makka nak jëm ci kaaba ga bakkar la ci mom mu bañ motax jël neen liñu tuddé mahajin jam ko ci bir bi nanguul ñu jël liñuy wax tabrazin espèce marteau la ñu door ko ci bop bi nanguul ñey wo mom fofu la lanké bañ motax gor gi ne mahmuduhu fa abul abbas kunyatuhu fa fil mughammasi yaqbal qasd lil haram fofu la bañ fofu la len yalla betté nak mbugal mu reuy modi yabal na ay picc yo xamanteni picc mu ci ne yaangi xex ci sa gemign ben xeer kep ci sa ñaari tank xeer muy ñetti xeer picc mu ne yaangi ak ñetti xeer xeer yoyu nak amna ñu ne ci safara lañu ko jëlé xeer yi nak xeer yu bon lañu yo xamanteni bu la buñ ko wadalé ñom picc yi bu dalé ci sa bop yow nit ki dana bëtt sa bop bi bëtt gëlem gi nga war wala fas wi wala ñey wi nga war daldi dugg ci bir suuf ci dem waaw xeer ye ñam ca dal ñepp dañu dé ndike xeer bi and nak espèce fièvre bu bon bo xamné ba ko soldat yi Abraha ye noyé dafa jur ci ñom fièvre bu bon fièvre ngana fièvre yu bon yo xamanteni na muy yaqé sen yaram yi ëpp na ñu ni Abraha bokon na ci ñi muccoon waye nak muccoon na ci xeer yi dal ko waye muccul won nak ci noyé fièvre ba motax bu muy ñibi kérok yaram wada doon daggato te jeki jeki rek ben micir wad jeki jeki rek nok bi wad jeki jeki ben beut bi touru jeki jeki bañ yirous jeki jeki rek ben loxo bi dag ne takit wad non la fièvre bi doon lekke yaram bi lool la borom bi subhanahu wa ta'ala di netli ci suratul fil ne alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول يلا نينا خنا يوم محمد إسوار بوبو دي إسوارو أبرها أكنيا خنا مسلوكو ديك كاي من دي لكو نيوم دي دنيو جوغون دون فخي نيو ما بي كابك وينك ما سانك سينوك فخي سيني فخي دال ما كو ياق ألم يجعل كيدهم في تضليل نح يالا نينا وأرسل عليهم طيرا أبابيل من ما يبل تنوم أي بيتشن ديران تيتشو يويا نك نيولن دون ساني أي خير خير يويا نك دون نلن ري دي تسوس تنوم أي خيبر بنيولن باية دال دنيو مل ندال طول بو أي نجيرير جهار واو لك كخب يبا مجيخ نينا بولين جيسين نون للن خيبر بدف نينا يتم لولو تخ يالا دي وخوا مكة نلن su ngeen amé sécurité man la waaw su ngeen xifulé man la waaw nax man ma fexé ba dotou len xif motax bo démé makka lek rek fa bari néna itam ma fexé ba ngeen am sécurité so fa démé xamné dëkk bu woor la mom la yalla wax ni ila fi quraish ila fihim rihlat ash-shitaa was-sayf فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف ممن يكون وقريش دان نتوكي سين توكي يوي ني دان ديف دان نانو ام ترانغ سي بيتي ناخ فوج ما سانه ديم ني ني كات ني غاردي نيغو يالا با دي لين تيرال سي ني نيوي ايتام سي سين بير دك كولين فا فيك جوخ لين اديا تيرال لين موتاخ يالا ني فليعبدوا رب هذا البيت كون نيوم وا مكه ناك نانو ام غورو جامو ناك بروم نيك بي تي مودي يالا alladhi at'amahum min ju' yalla mi nga xamne ba ngeen xefe yeen wa makka mo len lel wa amanuhum min khawf taytam ba ngeen demé beutit ci biru abraha ak yeneen ni mbir mo len jox sécurité ba ngeen ñame kon tabarakallah mbokki lolu taxon na giir yep ragal giir quraish dan nañu wax sax ñom arabiy nan quraish dal ñom ñodi ahlullah ñodi ñoon yalla yi ndax yalla mo len faral ba nga xamanteni non ya joge neen jëm ci ñoo jog neen jëm ci ñoom yalla faral na leen xex la na leen ñoom dañoo tok rek croiser seeni loxo yalla xexal leen
kon tabarakallah mbokk yi histoire abraham ngok